طوبى لعبد مريد fekkee abonné goo woon nga abonné tey aimé vidéo yi tey bës cloche bi mooy waral bépp vidéo bu ñu fa dugal nga mën see jot boo noppee nag bul fàttee partagé tey aimé ndax yaakaar naa ne lu baax kat boo ko dégloo ba mu jariñ la war nga koo yéene sa mbokkum jullit kon mbokk yi mi ngi noonu na yaatu ngir ñëpp mën cee jot ñuy abonné tey aimé tey partagé vidéo yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu jërë ngeen jëf. ñu ngi sant yàlla mi borom bindeef yi yàlla mi nga xam ne moo def àdduna muy ab tool ngir alaaxira muy liggéeyukaay boo xam ne alaaxira lañuy faye liggéey boobu di sant borom bi nga xam ne defal na jullit ab tawfiq ngir jariñoo ay waxtoom ngir jariñoo ak dundam balaa dund gi jeex di seede ne yàlla suñu borom kenn la di seede ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy jaam bi yàlla yónni jaam bi nga xam ne moo gën a mat ñépp ci ay jikko moo gën a rafet ñépp bind waaye moo gën a mat ñépp ni ñuy jaamoo seen borom sallallahu alayhi wa sallam mbokki jullit yi nun jullit ñi war nañoo jàng kan mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mën a jariñoo dund gi ba mën a jariñoo risaala bi nga xam ne moom la andi ba mën a jariñoo jëmm ju màgg jooju jëmm ju mat jooju mbokki jullit yi ci wàllu jaamu yàlla yonent bi dafa taqoo woon dafa saxoo woon di jaamu yàlla guddi ak bëccëg ñu laaj Aïcha nan la yonent bi daan jëfe ndax daan tànn ay bis yu muy jaamu ak ay bis yum dul jaamu Aïcha ne ay jëfam day daf koo saxaloon dàkk guddi ak bëccëg sedd ak tàngoor jamono yu ne daawul am jamono ju muy jaamu ak jamono jum dul jaamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku daan taqoo ay nawaafil la ak ay julli coobare comme ni ko ummu salamata waxe ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf daan taqoo di jaamu yàlla ci bëccëg ak ci guddi bu jaamu yàlla bu farata jotee mu def farata ja teg ci ay nawaafil bu farata jotee mu def ay nawaafil teg ci farata tegaat ci ay nawaafil loolu moom la taqoo woon guddi ak bëccëg bi mu demee ba tële sax da daan toog di jaamu yàlla ba ni muy wàccee ab liggéey mu daan wax ne jaamu yàlla ba ca gën mooy bi nga xam ne jaam bi daf koo taqoo donte dafa néew mbokk yi ab jaamu yàlla war naa jël lenn ci dundam dencal ko boppam nan la koy dence mooy jël ay waxtu yoo xam ne nii bu jotee mun a ñokket dem jaamu ji boroomam def ay julli moo xam guddi la moo xam bëccëg la jël lenn ci waxtoom daal loo xam ne moom daf koy féetale yàlla rek bañ koo bokkaale kenn bañ a jaamu yàlla di def leneen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lenn dong moo masa neex ci moom lenn dong la daan bànneexoo mooy jaamu boroomam su bëggee am lu kontaanloo ab xolam day jóg julli bu bëggee lu kontaanloo ab xolam day woor su bëggee lu kontaanloo ab xolam day saraxe su bëggee lu kontaanloo ab xolam day jël alquran di ko jàng kon moom li nga xam ne moom la daan bànneexoo ci dundam mooy jaamu boroomam loolu jullit bu ne war na cee jéemara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jël jaamu yàlla muy sa bànneex ngay di ko bànneexoo loolu li koy def mooy li koy waral mooy nga bari lool looy jaamu sa boroom ci wéet looy tudd sa boroom di ko fàttaliku ci ak wéet loolu mooy def ci jaam bi bànneexu jaamu yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku taqoo woon julli guddi la Aïcha nee na guddi gi daf ko daan xaaj juróom benn xaaj
genn wàll gi daf koy noppalu jël ñaari xaaj yi di ko jaamu boroomam benn bu mujj bi it mu di ko noppalu loolu mooy at tawassut mooy diggu doomu ci jaamu yàlla goo xam ne danga koy def te du la lor doo ci loru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku bare woon ay wird la yoo xam ne daf ko daan jàng ay saar ci alquran balaa muy tëdd wax nañ ne bala mu daan tëdd daana jàng suratul isra muy subhaanallazi asra daana jàng itam suratul zumur ñu wax na it daawul nelaw mukk te jàngul suratu sajda ak suratul mulk wax nañ ne it daana def almusabbahaat balaa muy tëdd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku taqoo woon jullig yoor yoor la jullit ñi war nañ ko cee roy di naafile ak yoor yoor yenn saa yi mu def ko ñaari rakka yenn saa yi mu def ko ñeent yenn saa yi mu def ko juróom benn yenn saa yi mu def ko juróom ñetti rakk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana yeewu lu jiitu fajar waaye bu fajar jotee dana julli ñaari rakkay fajar ba noppi toog ci ab jotaayam di xaar jullik suba jot mu daal koy julli ku bari woon lu muy tudd yàlla la ci waxtu woowu ku bari woon lu muy fàttaliku boroom la ci waxtu woowu lu bari woon it lu muy jéggalu la ci waxtu woowu daana naafila itam lu bari gannaaw julli timis juróom benn rakka wala ñeenti rakka wala ñaari rakka yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku bari woon ñaan la da daan ñaan yàlla lu bare bari ndax yàlla ci suñu boroom moo digal jullit ñi ñu di ko ñaan ndax ñaan bokk jullit yi ci jaamu yàlla la bokk ab jullit war nay jaamu yàlla te bu jaamu yàlla ba pare ñaan yàlla li nga xam ne mooy aajoy addunaam faju waaye ñaan yàlla it yàlla xiir ko ci diine yàlla bëgguloo ko yàlla bëgguloo ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk jullit yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana bari lool di tudd bi subhaanallah ci waxtu guddi ak waxtu bëccëg daana bari lool lu mu daan wax astaghfirullah ci waxtu guddi ak waxtu bëccëg bu daan julli ba noppi bu masaan julli farata ba noppi daana bari lool lu muy wax astaghfirullah waaye jataay yëm daan toogit daana bari lool lu muy tudd yàlla di wax astaghfirullah di wax subhaanallah loolu lépp nag ngir ab jaam fu mu mën a nekk ci liggéeyu kaayam ci jaamu kaayam ci këram fu mu mën a toog xel mi xol bi dafa war a aju ci yàlla loolu mooy melokaanu jullit waaye bokk jullit yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana màggal bisu altini ndax nee na man bisu altini mooy sama bis ndax ci laa juddu moo tax mu daan bari lool lu mu ci daan woor di ko booleeg bisu alxamis kon bokki jullit yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daara la joo xam ne njariñ yi nga xam ne moo war a jariñ ab jullit lépp mi ngi ci moom mën nañ ko jàng ci moom war nañoo jàng ci moom bëgg yàlla waaye war nañoo jàng ci moom it nangoo jaamu yàlla ci suñu ay waxtu yi nga xam ne mooy waxtu guddi yi ak waxtu bëccëg yi waaye war nañ koo royit ci jéem a jokkoo ak boroom jamono ju ne nga xam ne ab jaam digganteem ak boroomam warta am benn rupture dafa war a sax dàkk jokkaloo ko xam ne nii du teqale ko moom boroomam mukk kon bokki jullit yi yonent baa ngi nii di jëmm joo xam ne ku ñu war a roy la ci jikko ku ñu war a roy la ci ay melokaan ku ñu war a roy la ci nangoo jaamu yàlla waaye ku ñu war a roy la it ci bëgg yàlla waaye ku ñu war a roy la itam ci wattandiku lépp loo xam ne nii luy nuru bàkkaar la loolu sallallahu alayhi wa sallam jàngal nañu ko jàngal na ko ay saabaam jàngal ñu ko kon ñun jullit ñi war nañ ko ca roy bu baax allahumma saxir dunya fi ayunina wa azim jalalaka fi qulubina wa waffiqna li mardatika wa amitna ala dinik wa taatik ya allah ya rabbal alamin يغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين اللهم صل على سيدنا محمد وسلم fekkee abonné goo woon nga abonné tey aimé vidéo yi tey bés cloche bi mooy waral bépp vidéo bu ñu fa dugal nga mën cee jot boo noppee nag bul fàttee partagé tey aimé ndax yaakaar naa ni lu baax kat boo ko dégloo ba mu jariñ la war nga koo yéene sa mbokkum jullit kon mbokk yi mi ngi noonu na yaatu ngir ñëpp mën cee jot ñuy abonné tey aimé tey partagé vidéo yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu jërë ngeen jëf